site internet yi Leuz Info TV dal ci leen ak jàmm ci xibaar mbir muy doy war kenn mësu ko gis ci Sénégal daal lii moom c'était jamais vu kenn mësu ko gis rek ci Sénégal muy stade yi nag nawetaani instant bi daal li nga xam moo di supporters yi ak joueurs yi lu nu xewal rek bu supporters yi di way ñi ngi daal tëgg rek di supporter dañ daan supporter normalement di way seeni way mais daal léegi si instant bi li ñu gis ci atum 2023 bi ginnaaw ba nu jàppee Ousmane Sonko nawetaan yi bi mu tàmbalee rek la ñu gis supporters yi di way naan Ousmane Sonko mu mel ne rek jeunesse bi daal ginnaaw nag ba Ousmane Sonko rek nekk fële nga xam moo di ca prison ñoom daal taay woon benn yoon rek di gën a fesal rek seen cofeel ci ki nga xam moo di président Ousmane Sonko ñoom nag ginnaaw joueur ki yëpp a ci yem ku nekk rek ngi tàllal loxo daal bëgg na rek li nga xam moo di kii ni di Ousmane Sonko daal instant bi daal ñoom rek moom rek lañu faral te moom rek lañu àndal daal bàyyiwuñ ko benn yoon je t'aime Ousmane Sonko vive Sénégal jaa ngi